ñu wax nag ne kimtaan la wala baatin la wala nangam lu kimtaan ku farlu ku teel a farlu ci jàng teel ci am niveau bu ci yegg mooy toog di bind ay téere ci ak ndaw fekk ay téere yoo xamante ne ñu wesaroon la ci bu yàgg nit ñi soxla ko ba koo jàng mu xaw a jafe ñoom ndax ne mooy ñu ko te ku nga xam ne jàng wesar mu xaw a jafe seen jël téere yooya téere bu mel ni al-Akhdari bu Abdurahmaan al-Akhdari waaye ko tuddee ak Jawharu Nafis ñu wax ne nga yegg ne toog fa ni ko man arada an lahu rek naa sama waaye téere bi la Ummul Barahin mu tuddee ko Mawaahibul Quddus ak téere bi Imaam Dalhaaji ba wax ci ay teggin ak ay jikko yu rafet mu tuddee ko Naahju Dalhaaji waaye tamit bi jamono gis bu ñu ba jege ñeent fukki at nga xam ne boobu boo jot nga def dafa tukki ba ñëw bi nga xam ne tey bëgg a ñëw incha allah léegi nii mu ñëw ci wala taalif bi tudd Masaalikul Jinaan mu jël ci ay téere yu bare yoo xam ne téere yu mag la woon yu wasaroon yu naqaree jàng ci wàllu tasawuf mu tënk ko ci téere bu gàtt tuddee ko Masaalikul Jinaan moo tax téere boobu gànjaroon lool am njëriñ lool ndax la ñu daxal ci biir ci ay téere yu mag yoo xam ne ay kàggu la woon moo bari waaye tamit dégg ngeen ko dégg tax na mën koo tënk ci baal yu gàtt yu jur ay maanaa yu bare kon loolu mën na ko tënk ci njàngaleem sëriñ bi ak ñu leen xam-xam ci wetu booy juróom ndaw la ñu ko tudd léegi bi mu jàngalee ci booy juróom ba booy juróom jóge fi atum 1881 léegi jóge na ci toogoon ci wetu booy juróom nekkoon ci koy dimbale waaye ñëw ci léegi doon sëriñu daara ji ñëw ci léegi doon njiitu daara ji war a doxal daara ji ku ne xam na ne ki nekk employé wala ki nekk ab jàngalekat kese moom du teg programme système am du compter day defar rek système bi nga xamante ni mooy jiite léegi ki ñëw ci nekk njiit moom faaw mu war a indaale système boo xamante ni moom la jàpp ne moo war a dox ci daara moo la war a jàngalee kon diggante bi ko juróom jugee ci 1981 lan la sëriñ bi amal ci ay taxawaay ci daara ji moom baal bismillah. waaw fu waajuram jugee atum 1881 borom xam-xam ñu denc waajuram te borom xam-xam ñu ñëw daal di koy gaaral daal di ko kat ñoo bëggan te dem sa Lat Joor jàll ak sa waajur bu ko defee ku teg la place ba mu tegal sa waajur ndaxte waajuram daa ko adressé ay wàllum diine wàllum xam-xam waaye de ku teg la place ba mu tegal sa waajur ba nga ko waxee nag si leen toll ay bayit yu aju si taw yi ñu daan ñu wax قالوا لأنك لأبواب السلاطين كما اتباع سبيل كل معين فقلت عصبي يا ربي واقتبلت به ولا سؤال على العلم والدين yaa ngi ne ma jéem jëm si buntu buuri adduna yi su ma ko defee kat dinaa am ay neexal yoo xam dina ma tey yëpp jamono buur ma solaat dara si adduna bu daal leen tontu waxul عصبي يا ربي واقتبلت به sama borom benn ma te doyoo naa wala su ma la xayma ma diine lu diine ak xam-xam gërëm la ginnaaw bi nag dafa amal benn tukki boobu ndax tukki xam-xam tukki boobu ñetti mbir moo ko si yóbbuwoon ba ci njëkk mooy mu am koo dagaanal wér bu yor wér xaadira ak wér tijaan ak wér sansani mu am sëriñ bu ko dagaanal mu mën di ko jëfandikoo ñaareel bi mu am sëriñ bu ko wom si yoon tasawuf booba dee doog a sóobu yoon tasawuf mu am sëriñ bu ko womit ba mën a sori si yoon tasawuf ñetteel bi mu dajale téere ay téere yu bees rawatina téere yu aju si wàllu tasawuf ñetteel ba siyaar ji wàllu yi ñuy dund ak ñi faatu ginnaaw bi nag bu ñu gisee dafa continuer di jàngale ba atum 1883 boobu si la jot ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. barakallahu fiik ci leer yu am solo yooyu ci diggante 1881 ba 1883 1881 bi foo jëm jugee ñu ko ndaw li waxee léegi ba yegg ci ni muy génn daara ji di dem ab tukki di wëri xam-xam wax naa léegi ne système bi fi nekkoon ni fi fekkoon ñu koy jàngalee moom doyu ko àndu ci te war na ko soppi war na ko wëlbati war naa indi dëgg-dëgg lislaam nan la ndax loolu tax mu nekk mu jënd loolu tax mu nekk mu jënd du tiit mu jënd du koo xam ne dañoo fekk la fi nekkoon rek
moo toppaat ci loola ba jóge fi kon kooku yësawul dara waaye boo déggee mu jaddi mooy la fi nekkoon dañ koo tàmbalee sànq dañ ko tàmbalee raaf mu jaddi din war a ñëw ci téeméer at ngir indi l'islam dëgg-dëgg mooy lan te la ma l'islam dëgg-dëgg wa yuzakkiihim wa yu'allimuhum al-kitaaba wal hikma la suñu borom waxoon yonent bi huwa allazii ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhum al-kitaaba wal hikma dafa yónni ab yonent ci ñu jàngut ngir lan mu yar leen yow ñëpp taw sax mu jàngal leen mu yar leen kon tarbiya googu yar googu mooy li nga xamante ni islam da koo tàmbali woon a perte da koo tàmbali woon a ñàkk moo tax amatuñu woon dëgg-dëgg ay jullit loolu moo lañ tuddee mu jaddit loolu mooy dëgg-dëgg maanaam sëriñ bi war a soppi système boobu nga fi nekkoon bi nga xam ne dëppoo wut ak dëgg-dëgg islam kon nag ku war a soppi système nag wóote nekk koo xamante ne nii day ñëw làmbatu xam fu muy jëm moo tax mu génn defar ab tukki boo xam ne wër lu bees waaye yow xam-xamam war a siyaare ji wàllu yi nga xamante ne nii ñoo ko juróon ci yoonu yàlla waaye nangul leen sàpp seen barke waaye wala ab sëriñ boo xamante ni moo ko tar bi moom ci moom ndax koo fayxale soy la yoxte yi nit mën a joxe amut waaye te war ay téere yoo xam ne day wax ci tasawuf li ëpp ci téere yooyu mooy téere yi mu bind ci dëkk Masaalikul Jinaan kon diggante boobu sëriñ bi amal na fi liggéey bu am solo bii bi mu ñibbisee ci tukki boobu jàngale ak diir comme ni ko mbokk mi waxee léegi ba atum 1883 nag mooy atum mi ñu war a mën a tuddee tàmbalikaayu yoonu murit ndax at moomu ci la jot ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soppi système bi ci soppi li nga xam ne moo fi nekkoon andi dëgg-dëgg lislaam ni koy waxoon ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat yaral sa gaa yi ci yitte yaral sa gaa yi ci ñu sawar jàmm yàlla yaral sa gaa yi ci seen ruum set ba ñu mën a nekk seen borom yaral sa gaa yi ci jikko yu baax ba ñu mën a nekk dëgg ay jullit waaye ba ñu jàngum kese ñu jàngale kon nga xam ne jamono jii ñu fi gën a jàng jaar ci daara yi gën a xam booy génnee ñooy gën a zahire ñooy gën a kasara ci mbedd bi loola ñàkk éducation ñàkk yar bi ñu wax ci moom moo ko waral kon loolu ñu tax suñ bi ndigal ci 1883 ci mu taxawal yoonu murid laa ko mën a tuddee ndax daf na ko léegi yoroo daara kese bu leen ci jàngale rek yàlla leen yonent bi nee na waaye fexeel bay ni yàlla ne yonent bi nee na boo noppee ñu mën koo jëfee boo noppee fexeel bañ mën koo jëfee jikko yi fexeel bu nekk ci ñoom jaamu yàlla yi fexeel ñu koo def kon 1883 boobu ci la man la ñu wax ne ci la yoon murid tàmbali ci 1883 boobu ba 1893 am na diggante bu am foofu bu am solo ci yoonu murid lu ñu tuddee manhaju idman mooy liggéey boobu ci yar ak liggéey yonent bi day mel ne tam lu ko woon a fayal lool tam lu ko fayal nga ñëpp jot kon diggante 1883 ba 1893 ci tënk bu gàtt Mambal Gora Fall da nga ci mën a jàngatal ci diggante boobu. diggante 1883 bi mu amalee tukki ba ñëw ba tàmbalee jàngale 1883 boobu si la soppi jàngale mi amoon xalaatul liggéey yonent bi dikkal ko mu fas yéene di boole jàngale ak tërbiya 1883 boobu si la woowoon donga yëpp daan leen dajale si daara ji daan ni leen yéen ñi nga xamante ni jàng rek moo leen fenn woon jàngukaay bari na mën ngeen a dem xooli feneen ngeen jàng yéen ñi nga xam ne nag lii sama bëgg-bëgg mooy sa bëgg-bëgg toogal ñu dem ñu ci bari ci donga yi lu bari dañoo dem ñu néew toog ànd ak moom ba 1893 ci la 1893 boobu ci la signé ak yonent bi contrat fas yéene koo liggéeyal moom dong te xam ni kenn du ci rax liggéey moom dong la 1880 ba 1895 ci la feeñal liggéey bi nga xam ne moom la doon def diggante 1883 ba 1895 liggéey boobu booba. macha allah góor a leeral li am na solo bu baax a baax waaye bëgg ba ñu gaaw taxañ mbir mu dem bëgg point yu bari ñu war faa taxaw bu baax a baax ngir ñuy déglu am ci tamit luñ jëriñoo ndax ñëw ñu rek ngir wan leen ne gone yi yëpp la ñu xam waaye dañoo bëgg tamit ñuy déglu man ci am luñ jëriñoo ñoom it ci li ñuy wax ci diggante 1883 wax na ko léegi ci la
li ñu tuddee xalaatul alxidma ñëw ci sëriñ ba radiyallaahu anhu. alxidma mooy lan mooy jagleel liggéey ci sasal moom dong bañ ko boole ak kenn bu nga xam ne lu jiitu loolu sëriñ bi amoon na ay sëriñ yu ci wàllu tasawuf ñu koy tarbiya ñu koy daganalal wér li nga xam ne la jëfandikoo ila axiri waaye ci 1983 boobu ci la amee xalaatu moom dëgg man kenn rek tax koo jóg mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit ginnaaw bi ko joxee ndigal ci yar ñi mu àndal ci yitte ba ñaan yar ñi amam kese ni ma waxoon léegi nag asaabaka bil himma wala rabbihim bi tajil faqat ñëw na ci léegi dina ma ci jaarat ci bi mu wootee ak ñu néew ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom lu lañ tuddee manhajul ikmaar mooy diggante 1983 ba 93 fukki at la diggante la boo xam ne loolu mu doon def doonu ko woon feeñal lu bare dañu ko woon nëbbu ndànk-ndànk di tàggat ay nit ci biir daaraam ngir que nit ñi ñooñu bu ñu génnee soxlawul ko naan ñëw leen may def nii ñëw leen may def nee bu ñu génnee ñu gis Mbàkke Buso nii gis kenn Ibra Faati nii gis Seex Ahmadu Ndumbe nii gis Ibrahima Fall dañoo xam ne kii ci biir daara ji defar na fa ay nit yàlla ñoo xam ne du naan kay ñëw leen may def nii waaye xool leen ñii ñi ngeen ay jure dëgg nii la war a mel day boole xam ak jëfee day boole jikko yu rafet ak ruug sa wécc am na solo comme ñu 1993 wala tuddee amul bayha atum jaayante gi ci la jaayante gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko moom dong loolu ñu ko tuddee amul bayha 1893 kon 1893 boobu day nekk at mu am solo ci yoonu murid ndax ci la Yonent bi mën nañu wax ne sëriñ bi am contrat ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam contrat boo xam ne mooy li mu matal sëkk ba tax koo doon tey lii mu doon mooy li nga xamante ne nii fuuse wu ci benn xaraf ni mu ko jaayante ak moom noonu la ko liggéeyee liggéey mat sëkk moo waral liggéey boobu moo waral magal gi tàmbali feeñal liggéey boobu mu jaayante ak Yonent bi mooy am 1895 naka lay amee man naa am sababu zaahir man naa am sababu baatin ci liggéey bi ni mu war a demee sababu zaahir si mooy ni mu tàmbalee amee ay jafe-jafe diggante ak tubaab bi ñu tàmbalee ko tuumaal aw ñu tàmbalee ko iñaane ci ay doomi soxna ay buuri adduna tàmbalee ko soxale tubaab yi tamit tiit nañu ci li muy woote mu yàq seen liggéey li ñu bëggoon ci nit ñi kon diggante boobu 1995 ci la muy ama jensin boobu 95 ci la amee jafe-jafe ak tubaab bi war a loolu mooy sababu zaahir bi ci liggéey Yonent bi waaye sababu baatin bi mooy mën a jëriñ mbooleem ñi ànd ak moom bal mbooleem jullit yi suñu borom bi waaye tamit mën a ràmm mbooleem xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sababu ghaybati an Allah arada an anaala minhu jaar sababu sama tukki bi suñu borom dafa namm ma am ci ay daraja mën a liggéey Yonent bi waaye mën a ràmm xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon 1995 boobu ci diggante tubaab bi ci liggéeyu géej googu nga xam ne moo leen tuddee maxaatu izhaar te tàmbalee feeñal liggéey boobu mu jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tàmbalee liggéeyu géej gi am ak jafe-jafe tubaab bi diggante boobu ma ci 1895 boobu suñu doon jàngatal diggante ak tubaab bi ak tukki géej googu mambal la loolu lay wax suñu waaw bi ñu tàmbalee liggéey bi 1883 mooy bi am bi ñu jotee ndigal ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba atum 1893 ñu jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bi moom dong kon ba mu àggee 1895 si la tàmbali xidmatul baax mooy liggéey géej si at moom nag si tubaab yi wooloo tàggee acte juróom si lañ ko jëlee yóbbu ko Gabon atum 1895 ba atum 1902 yóbbu ko Gabon atum 1902 bi ñu ko indiwaatee ñu daal ko atum 1903 yóbbuwaat ko Mauritanie 1903 ba 1907 yóbbu ko Mauritanie yóbbu ñu ko Mauritanie nag dina bëggoon bu àggee sëriñ bi am complexe bu àggee dafa nekk di njàpp dafa nekk ñoo ko ëpp dara de ëpp ko xam-xam ëpp ko wilaay bu àggee du am lu wax ndax dafa nekk ñoom ëpp leen du leen jàppal kon àggee nag dafa nekk xam ne ni moo ne ëpp xam-xam ëpp leen ak wilaay ay borom xam-xam na si la tubaab bi daal di si leen daanu nag amul pexe jëlaat ko ñu bàgg ci njërëf atum 1907 ba 1909 ñu tëj ko di jërëf ci
Iqaamatul Jabriya ko foo xam ni loo bañ a nit ñi fekk ko fa nit ñi fekk ko ba ñu faa ñëw nuyu après si lañ ko jëlaatee ak 1912 yóbbuwaat ko Diourbel 1927 fi jugee Sëñ Moudou Moustapha dañ ko indi si ko fii Touba dégg ko kon loolu lañ gën ci Issa Youssou. barakallahu fiik maam Balla am na solo kon tënk nañ ci diggante boobu jaar-jaar bu bari waaye tamit ci diggante kàddu yu gàtt ndax dañuy bëgg a njëkkante waxtu bi ngir programme bi topp mën a jàll incha allah taala ci diggante 1995 di ko tubaab yi di tuumaal ci ne day woote jihaad daa bëgg day ay gànnaay song leen muy tuumaal yoo xam teguwul fenn 1895 boobu ñu woolu ko fële te du la Ndar ngir àtte ko sama benn ustaas bu ñuy wax docteur Ahmed Makhtar loolu dafa maa waxoon kaw ne histoire àtte boobu sax nekkul àtte mahkama suuriya la nekkul tax vraiment sëriñ bi njëkk muy egg si bureau bi ñun bind nañ procès verbal bi bind nañ procès verbal bi ba noppi lii lañ koy toppee lii lañ koy àttee moo ko def lii lañ ko daan bind nañ ko ba noppi te gisaguñ ko moom maanaam xëy àtte ñëwagul yow àtte ko ba noppi kon loolu àtte la boo xamante ne àtte tappale la mooy moom li war am moom xam nañ ko ba noppi ba pare woolu ko nag kenn àtte ko moom loolu kon mooy àtte jaaxaan boobu tuumaal ci kawam tu may daa bëgg a jihaad daa bëgg a taal ci réew mi am ay jël ko yóbbu Gabon exilé ko àtte ci moom loolu ngir mbugal ko mettal ko dinañ sax ba jéem ay yoon bi jël bakkanam waaye suñu borom subhanahu wa taala dogalul ci moom loolu ba ñu demee mënuñ ci moom dara mënuñ koo dëppaloo mënuñ koo jéngaloo mënuñ koo tiital mënuñ koo xoqatal te mënuñoo jël bakkanam ñu jël dogal delloo si ko Sénégal 1902 lañ ko delloo si 1902 fi jaar ex daal ma naan Daaru Salaam dana léegi teewul ay bagages am 1903 tubaab bi attewaat ne dañ koy jëleewaat fii yóbbu ko feneen Mauritanie moom xam nga nitu mën naa bañ a métti waaye lan moo doon sabab si wax na ko léegi xelef bi moroon lan mooy complexé ko jàpp nañ ne ñi ko topp fii li tax ñu topp ko mooy dafay ëpp xam-xam bari leen leen jaay dafay ëpp aw wilaaya ndax ñi nekk fii bëri la wuñ ko neex nañu ko ëpp loolu leen jàppoon boo koy boobu fu mel ne Mauritanie nga xam ne foofu la mbir yi foofu la raay ba téenee ci xam-xam ak wilaaya ak aku askan du fa doon dara day complexé daanaka du fa ñemee sax si nga xool kenn waaye ba ñu demee ni ko noonu waxee léegi la ñu ca calculé woon ak la am mu wute lool ci dëgmal ko tubaab bi dëgmal ci wilaaya ci xam-xam waaye bëgg ko loolu li koy firndeel mooy bayit yu bari yi nga xam ne wax nañ ko ci moom ci bind ko ci diwaan am solo yoo xam ne ëpp na ay junni bayit ñuy wax ci sëriñ bi di ko tàgg di wax ci ay mayam ak wilaayam xam-xamam ak i jikkoom 1900 ba ci Mauritanie boobu sax gis nañ fa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba 1903 bi ñu yóbboo 1907 ñu delloo si ko Sénégal ndax lañ amoon sottiwul lañ bëggoon sottiwul 1907 ba 1912 ñu yóbbu ko fi wax ci Jolof fii ci côté Linguère Jolof ngir def ko fa al iqaama al jabriya résidence surveillée tëj ko foo xamante ne nii boo xamante ne siyaare seen réseau bi du bari ñu koy fekk du mën a bari maanaam du mën a évidence kenn ndax ku ne xam ñu jàppale ne li nekk ci bopp nit ñi léegi ci ragal yàlla ci dëgg moo ko ciy def kon nu ñu mën a fexe ba sori ko mbooloo mi ba nga xam du évidence kenn day gën a baax ndax ñu ko al iqaama al jabriya ci yéen Jolof biñ demee 1912 loolu ñu bëgg ñu sottiwul ndax mbooloo ñi gën a ñëw ñu koy gën a fekk fu mu mën nekk ba nga xam ne murid ak ñu meloon ci moom jëlee ko ci Jolof yóbbu ko Diourbel 1912 ba 1927 Diourbel boobu fa la liggéey bu bëree bu am solo bi nga xamante ni moom la ko bëggoon na ko ci dal ci liggéey bi sallallahu alayhi wa sallam ndax taal bi dafa ay tëri yu bëree ci xasida yi waaye tabax fay jàkka ju mag a mag yoo xam ne jamono jooju moo doon jàkka ji gën a mag ji gën a taaru ci Afrique de l'Ouest gépp kon liggéey fa liggéey bu am solo ci yar ñu àndal tasaare ay jàngaleem waaye ci tabax ay jumaa waaye ci gën a lawal loolu nga xam ne mooy liggéey bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santoon te mooy contrat bi jaayante ak moom nga xam ne watal na ko sëkk ba 1927 ni muy wujjee boromam taawam bi Cheikh Mamadou Moustapha jëlee ko foofu Diourbel indi ko fii Touba denc ko fi muy
fàttaliku màggalu 18 safar tombé 1895 boobu nga xam ne lañ ko fi jëlee di ko yóbbu ci liggéey boobu nga xam ne 1895 kon ba 1927 sëriñ bi amatu fi mën nañ koo waxee noonu liberté amatu liberté wu jugee fenn dem fenn bi nekk ak liberté sax wax nañ ne dañ daan ay bokkam ay rakkam dañ daan dajale lu bare dem tubaab bi ngir ñoom témoin seere ne ñoo ko gàtt ngir rek tubaab bi man koo may mu jugee Jurbel boobu mu nekkoon ñëw Tuubaa ci benn am dëkkam waaye dañ ko daan bañal ba nga xam ne ko diggante ko bépp loo xam ne ay noonu la ko nekk lañ doon jublu mooy yàq li doon def moom mu dëgante bopp dëcc dëcc ne bakkan bi bu ko yàlla téelee moom jëm ji mën naa yóbbu li nga xamante ne nii moom la ko yëngu sama gàll daal nañu ko yàlla fayal loolu jàngat la boo xamante ne nii bëggoon nañu ko amal ci jaar-jaaru sëriñ bi jàngat boobu ngeen wax nag ñu ngi ci téere bii mboolem li ko doon wax sëriñ bi lépp liñ ci téere bii bind nañu ko ci kalaamay arab bind nañu ko ci làkk wolof ci arab yi ñuy bindee français wolof latin koo xamante ne ni damay tawal ji am ko dana ci mën a delluwaat baax a baax mën koo gën a bàyyi xel kon loolu bu doon programme bu ñu ci jégalu baax a baax ci kàddu yi di soññewaat baax a baax ci taabal yi mboolem ñi teew fii nii koo xam ne jaaree ci taabal ji rek jox addiyam mu jaar fa jox addiyam waaye koo xam ne jox na addiyam ña fay laaj bi ñuy wax addiya waañ bi mooy addiya yoo xamante ne dañ koy dajale ngir mën koo joxe dépense ci waañ bi ba nga xam li nga xam ne dañ koy dajale ñoom ci ab xaalis mu mën a def ci biir alxuraan bi nga xamante ne ni moom la ñu sumb loolu ñu ci fa bàyyi loo xel ñu baax a baax den fàttaliwaat tamit téere bi ñi ngi koy jaayee 1500 bii ñi ngi koy jaayee 1000 francs mi ngi ci taabal bi ci loo xam ne waa commission culture bi ku ne dañ la ko wécc incha allah taala kon ñu te yemale foofu jox ñi yore programme bi ñu continuer seen liggéey di sant bu baax a baax ndaw ñi nga xam ne ñoo leen àndaloon te ñoom rek ngeen gis nii waaye lu bari ci seen morom ñu mel ni ñoom ñi ngi ci biir daara ji man li ñuy wax ñoom ni ñu ko mënee ñi nañ ci sant bu baax leen gërëm di ñaan suñu borom mu dëgëral bu baax a baax waaye dañ soñ ci gën a jàng gën a góorgóorlu xam ne tollaguñ fenn ci njàng lu ci tàmbali ba ci sax kii wax ak ñoom sax tollagul fenn ci njàng lu ci tàmbali ñu ngi sànni kon suñu bopp ci soñ ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu déglu mënuñoo fee jiwati santuñ ñi nga xam ne ñoo leen jàngal ci biir daara ji di farlu bu baax a baax ci ne xamal bu baax a baax ndax koy xam ne léegi daara ñi fiy jaaroon jóge fi ak léegi bokkut léegi am nañu ak nosu njàng xam-xam am nañu beneen gisin wala beneen doxalin boo xam ne nañ doxal njàng xam-xam ñi ngeen gis ñu toog nii bokkut mën naa am sax bokkut ci marxala bu nekk jàng ñii ñi ci ay débutant la ñu nekk bi marxala ak ula suñu góor a faal ak ñaari soxna yi nii waaye kii nii moo leen raw toll ci ak marxala asaniya kon loolu ay innovation ay yeesal ak i nos boo xamante ni ñu ngi koy indi ci njàng mi yéen jàngal tamit ku mel ne si Modou Fall di ci taxaw bu baax a baax ku mel ni Baye Serigne Ndiaye nii ku mel ni si Abdoulaye Baye Male di taxaw bu baax a baax di tàggal ku ne leen jàngal di leen sant bu baax a baax di leen gërëm waaye mu ñoo jàll tamit sëñ bi mbooloo mi nga xam ne ñoo koy seen bopp Xidmatul Quran Xidmatul Quran du may mën a lim ndax dañuy bari waaye ñi ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax a baax a baax ba ci sax basang yi nga xamante ne ni ñoom ñun ci lañu toog ñaa ngi xam-xam ñoom ñoo koy dajale seen poche di ko jënd dañu ko yónnee parce que di yónnee ab xaalis si biir daara ji ñu ko jëfandikoo ci ñun ay téere ñu soxla ngeen sant bu baax a baax a baax di leen gërëm te jëf jooju taxuñ ñun taxuñ ngeen koy def yàlla moo tax ngeen koy def yàlla gis na ko te dana leen fay ñu ngi jégalu baax a baax ci leen ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh